xam nañ gaañ yi ku ñëppat a fli nga doon te ku loon sang dootoo seet ba mu ko waawa mani gaañ yi ku ñëppat a fli nga doon te ku loon sang dootoo seet ba mu ko waawa jokkal ñi balaa metti samp si biribu te ku soñul ne du talal sa baara jokkal ñi balaa metti samp si biriba te ku soñul ne du talal sa baara ngam say xemex fuddu saxol toog di xaar di xaar ngam say xemex fuddu saxol toog di xaar di xaar mani gaañ la faxe la faxeew moo di kenn sañul wax saxalaa mani gaañ la faxe la faxeew moo di kenn sañul wax saxalaa si bi doxalin bi lo raate dañ njëriñ doxandee mee mani gaañ ku ñëppat a fli nga doon te ku loon sang dootoo seet ba mu ko waawa kuruma waxoon naa ko kwaami kuruma waxoon naa ko Sankara waxon na ko Cheikh Anta Diop waxon na ko Mani gaañ yi mën na ne bu ko gëmee gëm ko mën naa ne war naa mën a ne si kaw ñu gëm ko jokkal ñi balaa metti samp si biri bët te ku soñul ne talal sa baara ngab see xemex fuddu saxol toog di xaar di xaar mani gaañ yi la faxew la faxeew moo di kenn sañul wax saxalaa si bi doxalin bi lo raate dañ njëriñ doxandee mee mani gaañ yi ku ñëppat a fli nga doon te ku loon sang dootoo seet ba mu ko waawa